dal leen jàmm seen chaîne YouTube Le Coran et ses secrets di leen ñaan bu leen fàtte abonné ci chaîne bi bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk suñu koy njëkk jot yàlla na yàlla def jàmm. Bousso Serigne Bousso Serigne Mamour Bousso ñu ngi lay ziar bu baax a baax jërëjëf ngeen yokk kër yeeg mention jëm tey partagé ñu ñëw si tontu laaj kii daal nee na bët yi metti moo ko sonal bët yi metti nag dafa bari ay sabab ay cause yu ko mën a indi mais gis nga jël kaasu ndox rek pajal si benn doomu limon ba mu oyof nga koy raxasoo di ko sëlmoo day faj bët yi metti am na yenn infection yi dal bët yoo xamante ni ndoxu limon rek bu oyof nga sëlmoo ko xool si daf koy dindi wànnent booy raxasoo ndox limon mooy dañ lu si baax la ñun bi ñu nekkee xale limon boobu la ñu daan faje bu ñu wànnentoo kon antibiotique la bu doy waar si wàllu bactérie ak virus ngeen bàyyi si xel bu baax a baax kii neen daal méttitu genou lay laaj ay oom yu metti war nay tegtal lool mais soo amee reenu daxaar ak bu ngi gis bu nekk juróomi ren nga baxal ko mu ñor si litre ndox di ko naan par genn wàll kaas boo ndékkee boo añee boo reere si kàttanu yàlla dina am jàmm. Pape Diop ñu ngi lay jaar bu baax a baax jërëjëf ñu jël en cours si émission bi ñu ngi seen émission laaj ak tontu ñu leen di déglu ngeen dugal seen laaj ñu tontu leen au fur et à mesure émission bi dem kii leen daal moom dafa gént di ratt gileem bu jigéen la gént di ratt day gént di ratt gileem bu jigéen waaw di nga am alal de mais alal jooju si jigéen lay jóge di nga am alal yàlla la jox xéewalal mais si loxo jigéen lay jaar ba si yow mooy firi gént goo nga gént di ratt gileem bu jigéen kon yàlla mën na saba daal di nga am sutura mais xéwal yooyu ngay ñëw si loxo jigéen lay jaar si kàttanu yàlla kii nag dafa gént daal gis buxaaba charlatan maanaam koo xamante ne daal day liggéey xam-xam bu ñuul da ko gis si gént leen da xamal naa la ko li nga gis si gént daal moom lam la woon sa gént ga boo def naa daana la dal waaw loolu lay tekki lam la woon la gént ga woon boo góorgóorlu toog daana la dal ngeen yokk kër yi mention jëmee partage yi tey tapoté aussi kii daal groupe bu muus la gis un groupe de chat ay muus la gis ñu groupe boo waaw ay noon yu dajaloo de bëgg daal sa kaw loolu rek la muus moom foo gis ñu nekk en groupe rek ay noonu dajaloo la bëgg la attaqué bëgg la song loolu lay tekki mais nag jàppal ni am nga protection waaw am nga galaaj duñu mën si yow dara si kàttanu yàlla moo lay woon pexe rek mais nee na ko bu yàgg booy boog a dalal sax si kàttanu borom bi kii daal nee na moom tànk yi nagam moo ko sonal yi nagam di ruux tànk yi nagam di ruux reenu caxat ak reenu bàtte si gën a gaaw mbante caxat ngay wut bu doomu reen bu nekk nga baxal ko si litre ndox di ko naan par genn wàll kaas boo ndékkee boo añee boo reeree waaw kii nag luy génn salte bu nekk si boli ak salte de moom ma xaw a jaaxal bu fekkee nag amygdale yi ñoo infecté fii amygdale yi ñoo fi nekk mooy xeeru baati bu infecté nag li koy dindi mooy limon ak laaj rek ngay wut ñett doomu limon nga nal ko si kaas jël ñett doomu laaj daggate ko def ndox mu tàng bàyyi mu sedd nga koy naan di ko sëriñ ndànk kooku moom si kàttanu yàlla même bu dee angine la muy feebar waxu daf koy dindi si kàttanu yàlla bu dee salte daf koy dindi ndax salte moom xam naa microbe lay doon rek ay bactéries ñoo koy def souvent ñu ngi nuyu Jeetu Jaata gën di lekk ceeb waaw loolu day moom bonul lekk gu ñor moom si bonul lu baax la boo mënee togg ceeb nga sarax ko lu baax la dina tax xewal yi gën a dugg si Layti Njaay ñu ngi lay ziar bu baax a baax problème estomac lay laaj Layti xasum béer ak guy bu nekk benn takk nga togg ko ba mu ñor xas ak ren nag boo koy baxal lu mu gàtt na bax fukki minute bu commencé bax ngay chronomètre mooy tax njëriñ li génn ñu bëri ngi jëfandikoo garab du leen faj parce que dañ ko doon bay temps mu ñor
loolu tey mën na mettre sa biir bu ñorul tey na koy togg ba mu ñor ko du mettre sa biir ba donc te di nga am li nga bëgg nga koy jël par genn wàll kaas boo ndekkee boo añee boo reeree jërëjëf. Rêver d'une épidémie dafa gént épidémie maanaam feebar boo xam ne dafay dalandoo ñu bëri dañuy wax nga moytu rek yooyu yëpp avertissement la rek gën a la fagaru daal si sa wàllu wérgu yaram loolu lañ lay signaler gën si bàyyi xel. am na siso ballonnement ak douleur côté ça gratte infection colopathie fonctionnelle moom jinjeer ak lem rek wutal jinjeer def ko ji bu dee amuloo jabet saa yoo lekkee xel yi genn wàll kaas def ko du lem naan te que ko di ko reenu rëb-rëb di ko xooj di naan wala nga baxal ko di ko naan si kàttanu yàlla na dindi ballonnement yooyu. ndoxum siti moom reenu rànd si gën a gaaw la boxee ñaa réfléchissance wutal juróomi reenu rànd nga baxal ko ba mu ñor si litre ndox di ko naan par genn wàll kaas boo ndekkee boo añee bool si kàttanu yàlla di nga tàggoo ndoxum siti boobu. te ngeen moytu nag xam nga boo amee ndoxu siti moom da ngay moytu parce que dafa am yoo xam boo ko lekkee loo gis ne boo ko lekkee rek soo xëy mu def réaction sa yaram moytu ko ñii dañuy allergie gerte ñii allergie ay nen ñii allergie soow ñii allergie ginaar élevage yi waaw am na mi ngi ko lekkee rek mu xalaat seen yaram wala ñuy jën yu ñuul yi kon da ngay fexe di xam ak gerte gi li nga xam ne daal sa yaram nangu ko nga wàññi ko boo ko mën a bàyyi nga wàññi ko bu baax a baax. moom biir moom muy góor muy jigéen li koy raxas rek moom bari na mooy lekk set rek di jël légume ak fruit surtout persil moom boo ko def infusion di ko naan si kàttanu yàlla dafay raxas biir dafay raxas vessie dafay raxas paftan dafay raxas aussi roño muy rein yi yooyu moom baax nay jël de temps en temps sëñ Mamadou Bousso. waaw mooy li ma la wax rek amygdale ñoo infecté bu amygdale yi infecté ay pepp ceeb dafay lekk boo lekkee dafay des léegi mu génnaat am xet limon ak laaj la koy dindi defal limon ak laaj rek ak ndox mu tàng di ko naan si kàttanu yàlla dina ko saafara bu baax a baax Ablaye Sarr borom sant wu neex bi estomac bi moom laa la wax léegi xasu béer ak xasu guy ngay wut di ko baxal di naan. voilà ñu ngi nuyu ñuy suivre di leen ñaanal jàmm. asthme moom xobu karasol ak xobu ngeer jaxase ko boo tibbee loxo ba mu fees nga baxal ko si litre ndox di ko naan par genn wàll kaas boo ndekkee boo añee boo ngeen yokk partage ak mention yam li tey tapote Bakary Dieng voilà moom jox naa réponse bi léegi jërëjëf. Cheikh Fall ñu ngi lay ziar bu baax a baax. waaw jaan bu ndaw moom mën na nekk doom li si mën na nekk doom jaan bu ndaw moom inoffensive mën na nekk ëmb bu ñu lay wan wala doom lu baax bu la sa tànk nag moom ëmb lañ lay wan incha allah voilà. jéetu jërëjëf gis nañ kër rek marché jam bi ak partage yi jërëjëf. hépatite B moom lay laaj xobu karasol ak xobu mbante maare da ngay tibb si karasol bi juróom-ñaari xob jël ngëbbu loxo si mbante maare nga boo leen baxal si litre ndox 5 minutes nga seet ko di ko naan par genn wàll kaas boo ndekkee boo wàññi boot si kàttanu yàlla bu dee wàllu hépatite dina wàcc te nga bàyyi wàññi beurre tigadege chocolat yàpp am graisse yëpp da nga koy wàññi ak café soo amee hépatite bëgg mu ngaa weddul wàññi yooyu incha allah rabbi wàññi tiir aussi yëpp yu niin da nga koy wàññi ak lépp lu ñu lakk hépatite bëgg ko voilà. fistule et hémorroïde bu dee fistule moom su nga fu nepp nem nga jaxase karité di ko def sa ginnaaw bu dee hémorroïde bi nga wut su nga fu njàndam ak lay dóor jaxase ko saa yoo lekkee tibbal ko du ndox ba mu rasé def si kaas def ndox bu tàng ba mu digg nga yëngal bàyyi mu tey nga xent naa ndox bi tuuti si kàttanu yàlla boo ko defee bu dee hémorroïde bu yàgg di nga tàggoo ak moom. Ablaye Sall ñu ngi lay ziar bu baax mauvaise haleine mooy gémmiñ guy sëlëf boo lekkee si gémmiñ da am xet de lef saa yoo lekkee rek yooyu benn xorompoole nga mu mujj ko yàbb si des ba noppi wut persi ak ngun-ngun nga jaxase ko soo tibbee loxo ba mu fees nga haché ko def ko si litre ndox bu tàng bàyyi ba mu seet nga segg ko di ko naan par genn wàll kaas boo ndekkee boo añee boo ngeen yokk mention j'aime ak partage yi tey tapoté ñi abonné ko si toog bi nañ profité abonné te yaatal géew bi dugg si bio bi fexee intégré site internet bi muy sammara.com fexee dugg si YouTube bi abonné te cliquer si cloche bi boo defee dara dootu la rëcc incha allah rabbi si tegtal li ñuy joxe gis nañ kër yi jërëjëf layti hémorroïde joxe naa ko léegi sungufu njàndam ak lay dóor moom laa joxe léegi waa nen daal moom signe de fécondité la nen moom jàppal ni daal ñu ngi lay won jigéen joo xamante ni jigéen bu féconde la
waaw boo amee soxna daal jàppal ni soxna su baax lay doon waaw nen moom si ñu fécondité la juy nangoo jabat lay doon incha allah rek moom la ñu waxoon noonu. bëñ buy metti bu dee bëñ buy metti moom bu dee bëñ bu yàng nag moom dindi rek yàng di yëngatu bëñ moom bu demee ba yëngatu dama dindi ko bu dee nag day metti moom bu dee dafa bënn wutal fu mu la fekk wutal doon xorom def ko si biir wala nga wut xorom pole baaxal ko di ko garanti ko bu dee dafa bënn su bënnul nag nga jël xorom pole baaxal ko di ko def bain de bouche si kàttanu yàlla lu si baax a baax la yàlla mën na ko saafara